Salam alaikum, mang len di nuyu man la Joséphine Zambo, artiste comédienne du théâtre national Daniel Sorano. Journée bi yengal na ma ndax dama fi fekk si sama mak fekk fi samay rak fekk fi samay dom ak samay seut def di lo xamné surprise la surprise bo xamné banex bu neexaneex la waaw tay journée ñu ñow da bok ci jigeen yi nga xamné tay dañu sarbal waaw lool la la def ñu ko la ci jigeen yi tay ci ñom de nenañu dama ko mérité té yaakarna né mérité na ko ndax ligéel na Sénégal lu bari waaw donc képp ku ñu wara képp ku liggéey rek liggéey dafa am ak waaw war nañ la sargal té samay doom té li ma gëna neex samay doom yi ñoma sargal waaw tañi en tant que tigen la nga gisé théâtre sénégalais jamna bi théâtre sénégalais yi ma ngi leen di féliciter bu baax lutax parce que niñu koy waxé ku ci nek ak jamanom ñun biñu amé suñu jamono ba ñuy def suñu théâtre deug la du ben ak tay mais ku ci nek ak jamono donc différence bi modi ñun ay sentu wuñ ci won xali sentu wuñ ci won dara dal donc et puis la vie n'était pas aussi chère qu'aujourd'hui la vie ku nek dal ak sa période dal voilà. Da ñu xolal tour ci jamono bu mel ni légui théâtre ba xawal soro parce que do xol ñu jaay série télévisée lañuy gëna def parce que lool moy li ma doon wax Njel Ben rek xaaliss bi tax té donc suñu xol rek lañu amone ak suñu doole voilà mais légui bon ñu bari dañuy sét xaaliss bi té côté cinéma mo gëna am xaaliss que voilà bé nañu takku nañu fagaru parce que li ñuy def ni lu am mana la li ñuy def ni lu am mana la nañu gëna takku gëna fagaru ci théâtre waaw li ñuy def neex na nit ñang leen di sétane man mënuma lu dul rek encourager leen jox may leen courage voilà ok ngi tudd Sénégal Ndiaye comédien là bangi soso nak ci troupe biñ doon tuddé daray coach té feu cheikh tidiane diop créé won ko man nak sa bama duggal ci théâtre da ñu ñëw ci jour de sargal ci lay ñu comédien du sénégal ñu ñëw fekk la fi lama waral sa téway tay ci bëc tay man dama bok ci association artiste comédien du sénégal mais jigéen ñi tamit meilleur suba ne ko ni dañu bëgg am association bo xamni bi ay jigéen comédien rek ñoo ci nekk comme man nak formateur la en éducation populaire xamna mouvement féminin yi bu yagg depuis taw mer Aliou Mbaye Diéb ci première fédération des associations féminines di liggéey tamit ak yi mo taxaw ma ñëw di leen jappalé donc lolu taxna ministère de la culture genre ou initiative bobu dañ ci sawar li gëna am solo tamit moy fim toll ni li ñuy gën a sàkk mooy association yi maanaam acteurs di dajaloo le fait que comédienne sénégal yi daa di toog manquo ne dañuy def benn association yombal torop suñu liggéey parce que day tax saa yi nga xamante ne ñun dañuy bëgg a waxanteek artiste comédienne yi benn interlocuteur rek la ñuy am te fi mu toll noonu bu Sénégal dafa sàkk loolu donc moo tax saa yi ñu amee événement dañuy def suñu kemta lay kàttan teewee ko ndax si doole muy événement bu am solo parce que événement bu fédérateur la. Waaw tey ñu ñëw ñu gis ñu koom nga bokk si ñi nga xam ne dañ leen honoré honoré loolu nan la doon satisfaction. Bégte bu rëy mais bett na ba tamit parce que fan yi mujj yëpp ñu ngi waxtaan ci loolu di waxtaan ci ni ñuy sargal ma rafetlu lool ñi nga xamante ne tànnoon nañ leen pour que ñu sargal leen mais voilà ma ñëw tey ñu boole ma si dama kontaan.
amul app contaminateur parce que secteur bi nek na secteur bo xamantane acteurs culturels yi dañu libre donc ñom kenn mu leen forcer ñu def luñu bëggul donc buñ ko défé ma damay xamné lu nek seen xol la mu ma content ci lool di gëna sondi sama bop ma gëna gor gorlu tamit ñu may liggéey di gor gorlu pour li ñu fi tek moy développer secteur culture en même temps secteur du théâtre ñi ci mois de mars wax mois jigen ñi ci ba légui jaxul la nga wax ci sunna de la femme bi ñu dina de la femme yaa amal nek ci mois de mars yi par rapport ak jigen ñu comédienne moy li ñuy wax rek déjà le fait que ñom ñu choisir date bi japp ko ayat diko def dafa am symbolique bu mak buñu wéso sax né mois de la femme bi mois du théâtre la donc pour vous dire que symbolique bu mak la am que sargal bi ñukoy tenir diko def ci wéru mars bi di sargal seeni moromu jigen nek na lu am solo parce que dañuy japp di wax né que jigen yi seen biir duñu sargalanté duñu joxanté cieur mais exemple buñu wara def la ci secteur yépp parce que amna solo donc pour délu wat rek ci symbolique au mois de mars bi ak jigen yi nek secteur culture mu nek secteur bu jafé par essence mais jigen yi tamit mu gëna jafé sen wet di ñaan suñu chamini ñu gën leen jappalé seeni liggéey ñi ñuy liggéeyandol mais tamit seeni borom kër tamit xamné que dañuy liggéey pour daan sen doolé te fiñu tollu dañu bëgg culture nek secteur bo xamantene comme yeneen secteur yi nit ki da ciy liggéey di ci ñak di ci jëriñu donc bo bëggé def loolu il faut que nga am rigueur ci li ngay liggéey manam liggéey heure wacc heure jafé na ci goor massa malak ci jigen donc dañuy ñaan suñu ñi ñuy liggéeyal sen chamin yi sen jëkkeer yi ñëpp ñu jappalé len ñom tamit ñu mëna bay sen wa ci développement Sénégal parce que ñi ñu ñoy seeni goor donc ñom fuñu xewlé rek ñun war nañ mëna taxaw mo tax gaay délégué ma pour ma ñëw représenter ñu bari fi mais nak bëgg leen wax lenn ci jëm ji parce que bu fekkone dafa ñëw rek indi ben barrière suñu digënté ak mom kon li yépp tay yi du am mais mi ngi suñu ginnaw mi ngi jappelé au delà de la relation entre directrice des arts ak ay artistes mom mi ngi développer sax relation bi am entre nit ak doomu adama rek te yalla tax humanisme bi nek ci mom lañuy saluer ñun on a confiance et on sait que ak mom théâtre bi mëna jëm ci kanam déposer nañ waxna ak ñun fu kenn fekke wu waxna ak ñun fu ñepp fekke manam waxi biir ak waxi biti te sa su nek rek suñuy wax ak waxam du am lu woro kon li nga am tay ji goor ñi ngi ñew pour sargal la ñom tam te do fa yag Adama Fay présidente femme comédienne du Sénégal sonalam tay ñew tay di sargal jigeen yi nga xamne ñoo nek ci théâtre sénégalais ci tank tay tank jigeen tay lan la leen def tay ba tank présidente tay la nga gisse jour lolu dañ ko xol ba xamni dafa jaadu ñu wara delo ndukal suñu yaay suñu tante yi motax ñu créé sargal bi lolu motax ñu créé ko association bi ndax am ngeen tay ci ay jappale ci côté état côté autorité yi ndax ñi ci japp waaw ñi ci japp autorité ñi ci japp ndax ñun suñu daya bi wax deug neex yalla avant muy ñew kundun mo fi nekkon te kundun tamit bimu fi nekké wax deug neex yalla motax association bi taxaw mo ñu jappalé nañu bu gene ragalé ma déy leen taxaw leen ma jappalé leen ñu taxaw ba mu dem yalla andi ñu daya mi muy jigen xam nak yefi jigen xam lepp muy ko bax dinu jappalé nak dinu jappalé bu bax motax mom dañ ko naan dalal ak jamm exsi nga fi nga wara exsi yow yaay suñu kanam yow yaay suñu gannaaw daya dañ la denk suñu bop ñun jigen ni dañ la baye ak suñu bop yow yaa na mëna jëmele ci Macky Sall yaa na mëna jëmele ci ministre Aline Sow daya dañ la baye ak suñu bop te denk la suñu bop encore ñi ngi lay ñaaxaat baye nañ la suñu bop waaw ok tay ñu ñëw gis ngeen sagal yeen jigen ñi nga xamne ñoo nekk ci théâtre sénégalais est ce que choix ki tan bi yomon na tay ñu ñëw ci mat 54 jigen do len sagal tay non du yombu bo gisee ni ane yi passé yépp ni lay démé ay ñom maire yaxara dem ay xoy dimm bu yagg bu daré ko sargal nañ ko ay ñom Thiaba Thiès xam nga légue dé assu job bu daré ko ñom ñep sargal nañ leen xam nga kon chaque at rek dañu ñaan yalla di gëna yok kon toujours ñu du metti pour ñu sét ñu sargal ndax xam nañu ku ci nekk rek ak ku tu wara top
association manquement ici am tay ji bo doon ñaan tay ji lo xamni du wara ñongal association bi lan ngay def wa lolu denk na ko sama daya ndax ma bo taxawé sama daya taxaw re dama koy dal di seuf lepp da ko yef ya gok bu baxé yaw la bu balé yaw la association ba gok diex na association ngam tay ban contant ci bon contant ma nga non tay dama contant vraiment mënuma fay jigenu afégué aussi ndax mobilisation bi ñu def seen mouv blanc ko xol xamni jek na rafet na machallah ñom ñepp mobilisé wu defar ba mu baax ñew and ak man dolel ma katanan ma kon ñoñu mënuma wax ba mu jext duma len gëreum. Thank you.